تلقاه مني كل روح مجرد. rasulillah seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, képp koo xam ne mi ngi suivre suñu chaîne bi di Touba Info, seen mbokk jullit, seen mbokk taalib bu xew ñu koy wax Baye Samba Ngiraan moo ñëw di nuyuwaat ak yéen fi mu daan nuyoo ak yéen nga xam ne moom lañ tuddee kàddu pay bi. ñuy jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy suñu xalifa di Mawlana Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, ñu ciy teg ki nga xam ne moom mooy suñu imam di imamul akbar Cheikh Tidiane Alioune Cissé. ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé nga xam ne mooy porte-parole du pays bi. ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy suñu buntu ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, koo xam ne moom moo ñu teete ba ñu mën a taxaw fii di foraat ay baat di ko wax tey, muy suñu sëriñ, suñu wasila Mawlaya Baye Demba Sy, di ko ñaanal yàlla yàlla sàmm ko, yàlla kattanal ko, yàlla aar ko ci zaahir ak ci baatin ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. mbokki julli ni ñi ngi ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy kàddu pay bi. kàddu pay bi nag tey mu ñëw ñu tolloog di waajal li nga xam ne moom mooy katmeetu Cheikhu Tidiane, nga xam ne mu ngi dugg ci fan yoo xam ne fanu Cheikhu Tidiane la radiyallahu taala anhu. nga xam ne mboolem Tidiane yëpp bés yi seen bés la, mboolem Tidiane yëpp fan yoo xam ne dañ koy fuglu ki nga xam ne mooy seen njiit, dañ koy fuglu ki nga xam ne moom lañ gëm te moom lañ yaakaar muy Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. nga xam ne suñ sëriñ Mawlaya Cheikh Assane Dème moo feeñaloon li nga xam ne moom mooy katmiyaam bi, ñu koy feetee fële ci Medina Baye ci buntu kër Cheikh Assane Dème. tey nag dem na ba law ba ñu koy feete fu nekk ci àdduna bi, Tidiane yi fu ñu mënti nekk ñuy feete loolu nga xam ne moom mooy dégg nga katme Cheikhu Tidiane boobu. Cheikhu Tidiane boobu nag nga xam ne bokk na ci sëriñ yoo xam ne moom la nit ñi di topp, parce que diine l'islam ba mu taxawee nekk di diine dafa am lu ci gën loo xam mooy ay turux yi nag ay tarixa la yoo xam ne moom la Baye di wax ne fartam si kan bi hichami mashayikhi ida arat naylul hizza chamixi. Baye mu ne na nga téye ci buum gi nga xam ne mooy buum ak sëriñ si bu fekkee bëgg nga am teraanga ak yëkkati goo xam ne gu kawe la. maanaam na nga jàpp yoon bi nga xam ne mooy tarixa, yoon yi nga xam ne moom la gaa yi jaarale, te yoon yëpp dafay dem ci li Baye waxoon tariqatul mahdi fadli wa ridwaani waaye ussisa bi sunnati wal furqaani. tariqa Tijaani bi Baye mu ne ñu ngi ko fondemaayee ci sunnu dégg nga ak li nga xam ne moom mooy alquran. mooy tariqa Tijaani bi nga xam ne ñu ngi koy di wax muy istighfar, salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah. loolu yëpp ñu fondemaaye ko ci sunna ak li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy alquran, nga xam ne jullit bi ci loolu lay sukkandikoo. dégg nga sëriñ boobu nag nga xam ne mooy suñ sëriñ Mawlaya Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, moom la Baye wax ba léegi xayra shuyuxi daxri bil itlaaqi imamina at-Tijaani zul axlaaqi. Baye mu ne ki nga xam ne moo gën ci sëriñ si ci suñ jamono bil itlaaqi nag ci mboolem sëriñ si, amul kii amul kee. Baye mu ne sëriñ bu mu mënta doon ki nga xam ne moom moo gën ci sëriñ si, dégg nga imamina mooy ki nga xam ne mooy suñ sëriñ bi mooy kan, mooy Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Cheikhu Tidiane moomu nag moom la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di tagg di ko wax ma ba'da rusulin wa sahabin mislu marqaati Cheikhu Tidiane maxtumi wilayaati. mu ne ginnaaw ki nga xam ne mooy yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mboolem yonantu yi muy 124 000 bi leen yàlla yónnee ñoom ñëpp, dégg nga dañ ci jël di xaaj ba ñëw ci urul azmi yi pour ñu gàttal parce que temps bi ñu am guddul. urul azmi yi mooy juróomi yonantu yi: yontu yàlla Ibrahima alayhi salaam, yontu yàlla Moussa, yontu yàlla Noohin, yontu yàlla Ibrahim, yontu yàlla Moussa, yonentu yàlla Iisaa ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonentu boobu nag moom moo tëj buntu nubuwwa. yonentu boobu nga xam ne moom moo tëj buntu nubuwwa moom ngay gis Baye di ko tagg fële inna xatmal anbiyaa'i faaqa arsa laa biyaa'i. Baye mu ne yonentu bi moo tëj buntu nubuwwa, comme koo xam ne yónni nañ ko rek yonentu bi moo tëj buntu boobu. ginnaaw bi ñëwee dootuñ am beneen yonentu boo xam ne mi ngi ñëw ci kanamam, dégg nga wax bi, ndax moom rek moo tëj buntu boobu. yonentu boobu képp koo xam ne yàlla yónni na ko yaa ngi jëlee li nga xam ne moom nga am ci yonentu boobu. moom la Baye di wax ne dégg nga yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom ci la bépp yonentu amee li nga xam ne moom la am bihi naa la kullu anbiya'i manaalahum, dégg nga bihi zinnatil hadrati xir wa muadama. Baye mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom ci la amee bépp yonentu boo xam ne yàlla yónni na ko rek lim am. yontu yàlla Moussa lim am mu ngi ko amee ci yontu bi sallallahu alayhi wa sallam. yontu yàlla Ibrahim alayhi salaam lim am mu ngi ko amee ci yontu bi sallallahu alayhi wa sallam. yontu yàlla Iisaa lim am mu ngi ko amee ci yontu bi sallallahu alayhi wa sallam. ci gàttal rek nga jël 124 000 yonentu yëpp
lépp luñ am rek ñu ngi ko amee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yonantu boobu nag moom mooy ki nga xam ne moom moo tëj buntu nu booba te fekk nag moom mooy ki nga xam ne moom moo ko tijji woon parce que Baye wax nañu ne rasulu minal mawla wa adamuhu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama mu ne yonantu yàlla bi minal mawla bàyyeekoo na ci yàlla dégg nga fekk aadama amagut yontu yàlla aadama mi nga xam ne moom nañ wax ne dégg nga ci moom la nit ñi baxee ko bàyyi mu ne yontu yàlla aadama moomu bi yontu yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam di jóge ko ci yàlla mu ne fekk aadama boobu amagut mu ne yonent bi nag dina des di ab yonantu des koo xam ne nekk koo xam ne dañ koy màggal rek bàyyi mu ne ginnaaw yonantu boobu ak ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy sahaaba yi mooy ñi doon ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga buñ fàttee ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane wax na ne yonantu wax na ko ashabuka ashabi fuqaraaw ko fuqaraa yi wa talaamisata ka talaamisi mu ne ko yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu say sahaaba ñooy samay sahaaba yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu say fuqaraa ñooy samay fuqaraa yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ñi nga xam ne ñooy say taalibe ñoom ñooy samay taalibe waaye bu ñu waxee sahaaba yi ñu ngi ci jublu sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal loolu entre parenthèse la woon pour ñi nga xam ne mën nañ xuus ci géej googu ñu mën ci xalaat waaye nag Cheikh Tidiane radiyallahu anhu saaba yi nga xam ne wax nañ ne seen dox ci yàlla ni mu mel ak ñeneen ñi mooy mi ngi mel ni picc muy naaw ci kaw ak xorondong buy dox ci suuf seen gaawaay seen vitesse ni mu différencié woo noonu la doxinu saaba yi différencié woo ak keneen koo xam ne du ñoom léegi nag bàyyi mu ne maa ba'da rasulin wa sahabin ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi dégg nga mislu marqaati Cheikh Tidiane maxtuumi wilaayaati amul kenn ku mel ni Cheikh Tidiane ci yéeg gi nga xam ne yéeg na ko ci yàlla ci dem gi nga xam ne Cheikh Tidiane dem na ko ci yàlla bàyyi mu ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn koo xam ne ñëwaat na ci kanam nga nekk koo xam ne Cheikh Tidiane yéeg gim yéeg ci yàlla yaa ngi dégg yéeg nga ko loolu la tënkoon fii xayri suyuuxi daxri bil itlaaxi imaamuna at-Tijaani ki nga xam ne moo gën ci yun ci ñi nga xam ne ñooy sëriñ si dégg nga bil itlaaqi ci ñoom ñëpp nag imaamina mooy ki nga xam ne mooy suñ sëriñ bi kan la nag mooy Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu moo tax bàyyi mu ne la yéeg gi nga xam ne moom la yéeg moom Cheikhu Tidiane ci ay maqaama ci ay daraja ci yàlla ginnaaw yonent bi ak ginnaaw sahaaba yi dégg nga amutu benn maqaama boo kenn koo xam ne yéeg gi nga xam ne Cheikhu Tidiane ki nga xam ne mooy maxtuumi wilaayaat yi moom it moo ñëw mu tëj buntu bi nga xam ne mooy buntu wilaaya maanaam boo déggee tëj na buntu wilaaya fi lu wàllu yu du am waaye wàllu yu dootul ñëw nga yegg ci maqaama ak ci daraja fi nga xam ne foofu la Cheikhu Tidiane yegg tolluwaayam ci yàlla benn wàllu yu du ñëw ginnaawam nga amaat tolluwaay boobu nga toll foofu képp ku ñëw rek ci ronam dégg nga ngay nekk te waxoon na ko ci biir waxam yi xaddama yaataane ala raqabati kulli waliyan min ladun aadama ila nafax fi zuur Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu mu ne sama ñaari ndëggu tànk yi teg naa ko ci loosu bépp wàllu yàlla lu ko dalee ci yonent yàlla aadama ba keroog ñuy wal bëfta bi maanaam keroog aduna di tukki Cheikh Tidiane mu ne sama ñaari ndëggu tànk yi maa ngi ko teg ci loosu bépp wàllu yàlla ndëggu tànk yi nag am na ñu wax ne dégg nga kii la maqaama yi chariyatu la ak haqiqatu am na ñu wax ne maqaama yi katmiya la ak maqaama yi xatmiyatu mooy ñaari maqaamam yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci maqaamam yi moo tax ñu tuddee ko xutbul maqaama yi ni xutbum ñaari maqaama yi ñii di ko tuddee xutbul laama yi ni xutbul ñaari laam yi yaa ngi dégg wax bi moom Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu Cheikh Tidiane moomu nag nga xam ne wax na ne ndëggu tànkam yi ma ngi ko teg ci loosu bépp wàllu yàlla ba mu ko waxee Mohamad Ghali benn taalibeem daf ko wax sëriñ bi yaa ngi fii wala da ngaa faddu Cheikh Tidiane mu ne man maa ngi fi faddu ma de mu ne ko wax bi nga wax nii am na ñoo xam ne wàllu yàlla boo xam ne waxoon na wax bu niroo ak bii Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne wàllu boobu de waxoon na loolu nangul naa ko waaye moom ndëggu tànkam la waxoon benn ndëggu tànkam la waxoon te ñi nga xam ne ñooñu la bokk ak jamono ñooñu la wax mu ne waaye man Cheikh Tidiane radiyallahu anhu li ma la wax mooy sama ñaari ndëggu tànk yi dama ko teg ci loosu bépp wàllu yàlla lu ko dalee ci yonent yàlla aadama alayhi salaam bi yàlla amalee jamono ba fépp foo xam ne aduna ba keroog bu aduna di tukki yaa ngi dégg wax bi Cheikh Tidiane mu ne képp ku fi nekkati nga nekk wàllu yàlla na nga xam ne sama ñaari ndëggu tànk yi dégg nga teg naa ko ci sa kaw doo ñëwaat mukk nga féete ma nga féete kaw Cheikh Tidiane radiyallahu anhu beneen waxam da koy dëggal mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu fi mu waxee ne falaa waliyyun illaa min bahrin laa yusqaa wàllu yu doo xam lu dul suñ géej gi ci nga naanee Cheikh Tidiane mu ne fu lu dul ci ñun nga naanee munoo naan munoo nandale lu dul dangaa ñëw ba ci ñun rek dégg nga kii nga naanee ci ñun boo naanee ci ñun ba pare nag nga mën a dem nga nandale dégg nga fekk naan nga ba pare ci ñun Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga beneen bi boo déggee loolu di nga dégg Cheikh Tidiane pourtant am na tariqa yoo xam ne am na sëriñ soo xam ne ñoo ko jiitu da nga dégg Cheikh Tidiane wax na ci beneen waxam ne kullu turuqina qadayni min afri sahaba
ilaa nafiq fi zuhur bépp tariqa rek boo gis rek Cheikhu Tidiane mu ne mbootu tariqa boobu ci ñun la bàyyeekoo lu ko dalee ci ñi nga xam ne moom mooy sahaaba yi ba fa ñuy walee bëftu bi ba fa àdduna di tukkee dégg nga Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu kon ni ma leen ko waxee woon rek daanaka ci ubbi lañ ne waaye wax nañ ñu ne temps bi li nga xam ne moom lañ amoon dégg nga jeex na kon ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi ñaanal yàlla ki nga xam ne mooy Cheikh Diop nekk ci réalisation bi di sonn ci lii pour ñu koy def dégg nga wax bi ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yàlla taxawu ko ci zaahir ak ci baatin mbokk yëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di wax ni bés yi bésu Cheikhu Tidiane la radiyallahu anhu liñ tàmbale nii ci Cheikhu Tidiane duñ ko ba dégg nga dinañ continuer ci Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu di waxtaan ci moom ci ay wëy yoo xam ne wax la yu bàyyi wax ci moom ak wax yu góor yàlla wax ci moom ak wax yoo xam ne moom moo ko waxal boppam yaa ngi dégg wax bi ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ki nga xam ne moo tax ma ñëw fii di def émission bi monsieur Ahmadou Ndaw dégg nga maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla taxawu ko ci zaahir ak ci baatin barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.